5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Baye Mbaye MC Niass génn na yëkkati ay kàddu ci coow li ñeel dossier Adji Sarr Ousmane Sonko di wàcc ci alxuraanul karim di wax ne daal nañu ko woolu mu indi ay leeral ci dossier bi leeral dëgg gi moom nag fas yéene nañ ko woon nag ni ki mardi bi ni jëm bu 11h jotee si bi dana koy woolu rek pour diglu ko pour moom mu indi ay leeral ci li nga xam ne rek moo dox ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko ginnaaw bu sàkkoo rek ñu woolu ko moom mi di Baye Mbaye MC Niass nekk ku ñu ràññee lool ci Sénégal moom nag daan nay sàkku ci siis ba pour mu woolu ko rek daat koy diglu moom mi di Baye Mbaye MC Niass ci coow lu ñeel Adji Sarr Ousmane Sonko ginnaaw bi waxee rek yor nay audio yoo xam ne Adji Sarr moo ko joxoon ak ay preuve yoo xam ne daal day wane Ousmane Sonko mi daal lañ koo taqal moom nag daa fas yéene wuy ji rek pour leeral li nga xam ne rek moo di dëgg gi nga xam ne moom la Sénégal yi di xaar ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko rek ba sax ñu woolu ko niki mardi bi jëm bu 11h jotee foofee ca tribunal bu Ndakaaru ngir diglu ko ci coow lu ñeel Adji Sarr Ousmane Sonko. ñu wax ci leneen ñeel coordinateur bu nemmeeku tour bu Ousmane Sonko mu di Fadilou Keita mi nga xam ne daan nañ koy teg loxo ni ki fan yi rek daal koy placé sous mandat de dépôt loolu nag bi ko waa Pastef yéegee nag ñi ngi wax ne daal loolee duñu ko bàyyi mu jàll moom mi nga xam ne rek moo nekkoon coordinateur bu nemmeeku tour bu Ousmane Sonko loolee moo leen jaaxal rek moo tax daal koy téye waaye daal lii duñ ko bàyyi mu jàll benn yoon loolee waa Pastef ñoo ko xam ne ci seen naataango bi nga xam ne rek daal nañ koy tëye mu di Fadilou Keita mi nga xam ne moo nekk coordinateur bu nemmeeku tour bu Ousmane Sonko instant bi nag daal nañ ko placé sous mandat de dépôt. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.